du xexam bet da nga soxla parce que du fofu ngay falo fa ngay falo nga soxla lu la nit yene na bayyi lepp ba egg fofu dem dugula la carte ñu genn na lool nga soxla du deug wa keneen nit nonu nguur yalla koy may mo koy may ko ko so mais bu koy jexal ay tien sax manula ti donc fi ben goor dafa ne dafa trok ak sen serignu dara serign bi ne len wa bu yalla don gané ci senegal ci ben keur lay dal ñi nakan jakki ak yoy mu ne dedet keur la wax nak ah keur li xana yaanu ci meuna gindi mu ne bu ñewon sama keur ñu ne fi fan la fe kama sante jonna ñu ne jonneen yalla ne bokuma bu ñewé fi ñu ne ciow ah ciow day lutax ñu ne ciow ñu ne borom keur gi ciow ak comme amna borom bokuma man tax duma bokalé ñu ne fi kan la ñu ne ah fi day keur sonko la ah mom mom keur gi na man nak yalla duma bokalé nga ñew fi ñu ne fi fan la ñu ne layen yalla ne fuy layen ñun moy fi ñu askane yalla mu ne kon nak fi la bok kon nak mam limam lool la def kërëm gi kër ak yalla defu ko kër ak mam limam defu ko kër ak doomi mam limam wala seta mam limam kër ak yalla la ba pare jël nak fi mu tudd tudde ka jammalay kon fi benn discours rek mo fi wara jup moy jamma ji sama mam oti amna faral buma wax bumay faral di waxtan yi la répétition est pédagogique parce que kay bu ko aduna jeb degon dina am kenn ko xamne mu sa mujjel wax ci la kay doore deg l'homme a tout inventé sauf la paix bay ba nga dé mëna le repose en paix wala méré na le fou moi la paix mais pourquoi c'est à go rek lañu door yenenté paix La paix des tombes. La paix des tombes. L'islam mo yey ñep mom mi ni assalamu alaykum que la paix soit avec vous. Lool la. Kon buñu nax suñu bop. Ak ku musu mëna doon ci ñun. Li dal bi nga né déglu nga sama discours rafetlu nga ko te aduna jëp déglu nañ ko. Dinañ na ndax devant diw ak diw bu togué ki nax né lay waxe bu togué kenen. Non non dédé non. Waxna banen non amuñu mam muñu musa jënd ñun kenn mënu no jënd ndax amnu mam muñu jënd du rek kon nak li neex yalla gën ci ñun ci lool rek lañu nekk li neex yalla lan la moy jamma mune inna dinna 'inda llahi l'islam dine dal ci yalla l'islam la l'islam lan lañu dukk ci baatu jamma salam kon nak vraiment kulay dimbali kuy dimbali kop ko xamne bëgg nga réew mi nek ci jamm am teranga na dimbali ko ci jamm limay wax sénégalais yi moy bëgg go bëgg nit ki famu safé teyel banu egg fofu nga def ko fa urné dafa na fofu la ñëpp sax la fofu ay atté mais bo bëggé sa kilifa do ko andil fitna ndax di nga dem ba xat fepp da fek amana sax lolou yekew la amana sax likou la saw nit ñoo la dimbali wul rek def na ndax deg ngeen bu baax samay wax donc ma ngi ñaan sénégalais yi moy nañu delu ci wat seen xel ta xamne ludul jamma jamma ke gën ludul jamar jamma ke gën nit nak boy and ak mom da ngay xam ki likki yekki lan la nga jappale ko ci lool waye doko jappale yow ci nga gisse yalla sax kenn duko jamo ci ne la nexe dang kay jamo mom ci nimu beugé ñu jamo ko ko wofu meuna dimbali bu ko dimbalé yow ni nga gisse mais dimbalé ke mom dama la ma beug da dafa na ku juk bir out senegal wala ku yer senegal liñu wara animer moy jamm senegal xewul senegal li dal moy suñu wax bi ceremony officiel bi ñewé bama yobalé sama rek kamal lu bass ci lo rek la wax moto adina jëpp né nañu wa layen benn baat bi lañ am moy jamm parce que mo ñoy war jamm lay
donc suñu kaddu gu jëk ak gi mucc moy jam bu baaxa baax waye liñ ci bëgg yok ci lu gatt rek li ngeen wax dafa am solo moy ñun dañu jëk andi projet politique ñew tek ko ci li chat kurem bi limu wax moy démocratie conquête pouvoir ci jam ak dal ak li constitution permettre di wax ak sénégalais jaay len projet buñ ko gëmé ñu démé fa ñuy tanné su dé doy nañ len ñu tanu jaaru ñu ko ci voie militaire wala benen voie sérigne bi li xawa ñuul ci mbir mu rek moy budé ay nit dañoo jox taxaw né nak diiw du egg fa ñuy tanné fofu la problème bi nek way nit joggé né japp nañ ni and na doolé ta askan yu and na ak mom ba dinañ ko faqatal ba du egg fa ñuy tanné fofu la problème bi nek buñu bayé ñëpp ci sen TF ñu egg fa ñu wara yegg sénégalais sét ki leen doy ñu tan ko ciow du am waye ne yorna sama justice te dina faqatal ki ba du egg fa ñuy tanne te limbu takku ci senegal suma japp suma ñemawulon yalla sax dina ne suma ragal do sax na ne li upp ci senegal ne ñun gis nañu suñu bop ci li fofu la ciow yeb nek waye inna allah balighu amrihi dakallaha balighu amrihi ma yaftahi allah lin nas min rahmatin fala mumsikal ayo yeen mu yobante la ko inshallah da di ko dimbe ko xamna bo yalla ne di nga egg di ne da waxul nak moma jaar mais bo ne di nga egg di ne inshallah bu ne itam ubil na nit xewal jëm ci mom amul ken ko ko meuna di bayyi xel lola bayyi xel yalla ko de motax ma doli la lolu nga dar lo ko ta xamne nit bu ne won tay di nga de ta sa bakken waru fayam ala kulli hal ken mo ci dara mom bala ex sax fek na ci do to la dal lolou ma dole la